أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokki julit yi, mbokki lislaam bi, mbokki réew mi, mbokki àddina, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci tur biñ la tànnal ak sant bi yàlla dogal nga sant ko. di wax ne ñun ñëpp nañ bokk maase wax alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin, sant yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak façon ak xeet buñ ko mën a jullee yàlla nee na danaa ko nangu. ndax gis nga jaamu yàlla yëpp boo ci def ngistal rek yàlla nee na baaxatul. buy julli ba, muy koor ga, muy aj màkka ga, muy sarax ba, ba mu des ñaari jaamu yàlla yoo xam ne ñoom soo ko defee ngistal yàlla nee na nangu naa ko. benn muy génne azaka, ndax boo ko defee ngistal ko nit ñi ko daawul def dañ koy def. yàlla nee na asaka moom boo ko ngistalee nangu naa ko. bokkut ak saraxu bu dul asaka. sarax moom boo fekkee sarax la rek sa saraxu bopp la yaay saraxee, soo ko ngistalee yàlla nee na bëgguma. waaye asaka moom boo ko ngistalee yàlla nee na baax na, ndax daa ci fàttali ñi ko dul def. beneen jaamu yàlla bi mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. noo ko mën a defee ak foo ko mën a defee yàlla nee na nangu naa ko. waaw, am benn borom xam-xam bu mag bu doon wax ne guddi màggal guddi juddu yonent bi, màggal guddi juddu yonent bi mooy mawlit. su fekkoon bu ñu tëggee sabar fecc ngir kontaan gin kontaan, noonu lislaam yi dunnu jam dunnu ayibal, kon tëgg tabala wala tëgg sabar fecc ndax kontaan ci dafay daal di dagan. lépp ngir màggal juddu yonent. waaye bu dee tëgg sabar di fecc dafay am ñu koy jam, kon nañ ko teg màggal yonent bi ak nuñ ko mën a màggale. tey nag tombeek la 11 muy fukk ak benn. te fukk ak benn boo ko xoolee l'islam dafa am lum ci wax. boo seetee julli gi gën a màgg ci semaine bi muy julli ajjuma, ñi topp ci ginnaaw imam suñ nekkee fukk ak benn seen juma wér na. fukk ak benn boo ko xoolee yonent bi alayhi salaatu wassalaam biñ ko njabaree, qul a'udhu bi rabbin nas ak qul a'udhu rabbil falaq, bu ngeen ko jàngee kee juróomi aaya la, kee juróom benn, ñu ni soo ko boolee dafay nekk fukk ak benn pas-pas. am na ñu wax loolu, am na sax ñu ni fukk ak ñaar, waaye fukk ak benn bi am na ñu ko wax. soo seetee fukk ak benn lim la ci lislaam. yàlla dogal tey di alarba, te alarba dafa am barke ba borom ngir yi sax nee na koy tàmbali jàng wala ngay tàmbali dara bëgg nañ nga tàmbalee ko alarba, ndax soo ko àgg tàmbalee alarba incha allah dafay àgg, ndax alarba yàlla da ca def barke. tey waxuma Sénégal waaye addina moo soxla ñaan. addina nan la soxlaa ñaan? du ay masque yu ñuy takk, du ay gants yu ñuy takk, du ay gel yu ñuy raxasoo, du ay saabu yu ñuy raxasoo. tey adduna dafa soxla ñëpp sangu ba set
takk buum ci seen baat comme ni ñuy takkee masque, takk gant ci seen loxo comme ni ñuy takkee gant bañ am feebar, mooy takk gant bañ laalatu lu araam, dëkkmal suñu borom. xawma fekkew ma waaye la ma leen waxoon ñëw na. Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom mooy xutbu zaman, ndax yàlla dafa wax ca suuratu wa zariyat fa firru ilallahi, fa firru boobu la góor gi woote tey. alxuraan la, man bañuma kuy contesté wala di weddi suma wax, ndax yonent wax na ñu weddi ko, yàlla wax na ñu weddi ko, waaye kuy weddi dara dafay fekk nga teg dara. kuy weddi dara dafay fekk nga teg dara. xam nga man taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu la. léegi bi ma jullee tàkkusaan laa julli laa wirde sama lazim. gis nga Iran ndaw jikko jim yor su ko Afrique adduna yoroon rek jàmm dafay sax. dëgg santul Mbàkke déedéet, dëgg santul Ñas, dëgg santul Si, dëgg santul yeneen taal. dëgg mooy yàlla, yàlla mooy dëgg. alquran tudd na ko li yaxlika man xalaka an bayinin wa yaxya man xaya an bayinin. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na yow suma taalibe dëggalal bépp góoru yàlla. waaye lan moo tax nit gis dëgg bañ ko dëgg? lan moo tax nit gis dëgg ni lii du dëgg? loolu warul mën a am. ko naan a soofi a pare a soofi xan ma sa yaasat soofay acc wàllu maan. waaw ñu jégal, dama doon wax ak sama benn gone ci làkk pulaar. dañoo toll ci jamono soo waxee dëgg dañ na naan nan nga sant. dëgg amul sant. nit doo gis lu ñuul nga ni dafa weex, doo gis lu weex nga ni dafa ñuul, déedéet. man maa fi bu fekkee am na, man maay Tijaan bi njëkk a wax Sëriñ Muntaxa Mbàkke mooy xutbu zaman. am benn waay bu ma weddi woon, mu dëggalaat li ma wax ni ma baal ma de li nga waxoon am na. man leen li ma waxoon am na. alxuraan génneewaat na ko tey fa firru ilallahi. jàng leen wa zaariyaati zarwan, alxuraan la. yàlla dafa ni dellu leen ci yàlla. masque yi ñuy takk leen masque bi ngir bàyyi jëw, takk leen masque bi ngir bañ a xeñtu lu leen daganul, takk leen gaa yi ngir bañ a laal lu leen laalloowul. tey tënk na nit ñi ci benn place, xadara la. lañ fay def tey jàng alquran, te yonent bi nee na ci hadis bu wér, mbooloo mu daje di jàng alquran yàlla dafay wàccee ci ñoom yërmande. kon tey waxuma Sénégal waaye yàlla wàccee na yërmande ci àddina. ñu teg ci nag di jàng xasida yi nga xam ne dañ ci julli ci yonent bi, di tagg yonent bi. fa firru ilallahi ma nga noonu. sànq ci suba
dafa am sama benn mbokk bu fi ñëw mu ni ma Touba fees na dell tey ak nit waaye policier amu fa, gendarme amu fa, sapeur amu fa. ma wax ko ci biir kàddu ma ni ko ki woote ki mu wooteel kooku mooy tarbiya nit ñi tey ba police gendarmerie soxla wuñ ko foofa. ndax defe naa ku tiim alquran di ko jàng tiim xasida yi di ko jàng leer yi cay bàyyi ko doo tal di poosu nit, doo tal di def leneen nit. tey kenn talul gendarme, kenn talul police, kenn talul sapeur. wallaay yàlla sedd na ko sànq, loolu laa ko wax. ma ni ko ki woote ki mu wooteel kooku mooy tarbiya nit ñi ba nga xam ne ñooñu kenn du leen soxla. ndax ñooñu soo leen gisee da leen jàkk gis leen sa fit danaan tëf, da ngay tiit. foo gisee police wala gendarmerie da ngay tiit, sa xel du dellu ci yàlla. tey ñooñu kenn soxlawu leen foofu ndax fa firru ilallahi la góor gi woote. gis nga ku mu neex nga nangu. yéen tijaan yi murit yi amuñu problème. ku mu neex nga nangu, kum naqadi nga nangu. gis nga maa leen koy wax fii léegi, góor gii mooy xutbu zaman. waaw gis ngeen lii yal nag fi yàlla dundal ba ci kanam ngeen xool. murit yi am nañu discipline, murit yi mën nañu joxe lu ñu lekk, mën nañu joxe lu ñu naan. te murit yi li nga leen di gis yëpp, taalibe murit li nga leen di gis yëpp déglu wuñu état, déglu wuñu kenn ku dul góoru yàlla gii la ñuy déglu, mooy fa firru ilallahi. tey bu ni woon na ñëpp pikiru ji bu subaa kenn du xej ci poste santé yi, kooku yàlla joxu ko état, moom la ko yàlla jox. xam nga nangu dogalu yàlla bokk na ci gëm yàlla. Ahmed Bachir Kounta bi nekkoon RTS daan na wax ni boo bëggee noppalu da ngay nangu ndogalu yàlla te noppalu. tey jii xel yëpp a dellu ci yàlla. même ñu demul Touba or Touba sax tey jii xel yëpp doon dellu ci yàlla, ndax koo dégg rek dana tey la 11 tey la sëriñ bi woote Touba na ñëpp ñëw jàng alxuraan jàng xasiid. même xale yu ndaw yi la ñuy wax tey ci mbedd yi. kooku président da ko mën a am, président da ko mën a am. Joe Biden sax mënu koo am. man mii taalibe Tijaan pire la, waaye wax dëgg nangu dëgg. asalaamualeykum du tee nga sukk nuyoo, du tee booy dem yóbbaale say oom. man yeneen i xalifa yi xawma ci ñoom lu bare, waaye kii maa ngi leen koy wax billahi alladi la ilaha illa huwa moom mooy xutbu zaman. ndax koo xam ni boo génnee boo waxee ñëpp nangu, boo ne def leen ñu def, boo ne bàyyi leen nu bàyyi. kooku mooy lan? fa firru ilallahi la. te góoru yàlla pire la. xam nga dañ ñi waliyu dafa am, xutbu dafa am, mais kii du waliyu, kii xutbu la. xutbu mooy koo xam ni kii su yëngu-yëngu amoo, bu amee yow da nga naan tekk te dal, waaye soo génnee soo waxee ñëpp dellu siwaat ci yow. le 8 bi passé mars, problème Ousmane Sonko bi réew mi da doon bëgg a toj. Macky Sall ci boppam na sant yàlla, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Muntaxa. bu dul woon te moom pouvoir am mën na daanu. ndax man leen rek laa gisoon, li xew Mali, li xew Tunisie. bu demoon ba xale yi xaabaabal génn di yàqa ki di toje ki, armée bi du leen jaral ñuy tiire seeni doom. xam nga nañuy defa day dem ni ko ciix jàpp. sëriñ bi génn ni asalaamaaleykum, ku ne na dellu si kër yi, ñëpp dellu si kër yi.
kii gis nga ca guddi googu nag ka ma waxoon contrôle ma ca la ma waxoon ci la ma ni sàll mu ni ma naam mu ni ma maa ngi nangu naa ma ni ko la ma la waxoon ku tol na maam Serigne Touba ku tol na tariqa murit ak li mu ëmb yàlla du jël même carte même benn nit rek giital ko ci ñoom du ko def góor gi boo ne ko jàkk gis ko rek xamal ni nitu yàlla piir a ngi nii du sëriñ nitu yàlla la du waliyu xutbu la moom la woote tey yal na yàlla nangu ñaani te incha allah daf koy nangu mbooloo ma fa ne maa ngi koy gis di ko seetaan takk der doo ko gis mais takk der soxlawul nit ñi yàlla tarbiye na leen ki leen indi tarbiye na leen ki wax ak ñoom tarbiye na leen mitingul digul nit ñi ay sandwich digul ñi dafa ni leen kaay leen ñu dem ci yàlla ñëw leen ñu jàng alquran julli ci yonent bi ñaan jàmm ci addina bi waxul ca Sénégal de dafa ni ci addina bi yàlla jële fi mbas mi kon lii rek laa amoon lu may participer tey ci bésu tey bi le 11 bi nag kenn sénégalais adduna bi kenn dootu ko fàtte kenn dootu ko fàtte xam nga 19 mars 2000 fàtte nañ ko bu yàgg ñu ngi koy fàtte waaw 19 mars 2000 ñu ngi koy fàtte waaye 11 août bii maa ngi leen di wax bindi leen denc kenn dootu ko fàtte ci Sénégal addina kenn dootu ko fàtte di wax yal na yàlla yàggal fi góor gi yal na fi yàlla yàggal góor gi yal na fi yàlla yàggal góor gi te kàddoom bés bu nekk nag soxla nañ ko bés bu ne soxla nañ ko waaw dafa mel na maam Abdul meloon rek ndeysaan ba ñu ñàkkee maam Abdou rek la Sénégal gi sooxe waaye yàlla delloo si waatal na ñuy alxuraan tuddoon na ko maanan sax min ayatin yàlla nee na ku ma fi jëlee rek danaa fi indi keneen kii la fi yàlla teg tegu fi boppam déedéet yàlla moo ko tànn moo tax lu mu tànn rek dafay tombe fa firru ilallahi dem leen alxuraan la kullu amin wa antum bi xayr yàlla defal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah